San Arvladne Zizi Arvladne Arv Siblene Dana Ban Mitawe Nyawat Lan Nyom Nyar San Tuba Kuta At Oboli Walangana Bur Salum At Ibunja Jovior San Dana Lapinyi Muji Nyom Nyar Tuba Kuta Momu Jon Sikawam San Nyom Nyar Nyonde Nyi Pusante Bunjai Tuba Kuta Bunjai Jelnego Tuba Kuta Pany San Bunjai Jovio Tuba Kuta Bunjai Jovio Tuba Kuta Bunjai Jovio Tuba Kuta San Bunjai Jovio Tuba Kuta Bunjai Jovio Tuba Kuta San Bunjai Jovio Tuba Kuta ñari xalé ya ndosi geegu bunjay jovior ak tuba kuta nala ko ne am ko ben avertissement bu pousante ñom ñar ñari xalé ya nonu bunjay bunjay fakk na ko tuba kuta bañ bunjay ak tuba kuta Dana la ñaari xalé yaangi nonu Dana ñaari xalé yaangi nonu Waye faama ra basul batay mi ci benen wet ga Dana bu ndjay bu ndjay Touba Kouta bu ndjay Touba Kouta Dana bu ndjay Touba Kouta bu ndjay Jovior ak Touba Kouta Deuxième avertissement, Oboli. Oboli, amna deuxième avertissement. Mitaa nañ ba ñew. Sa ñom ñaar bi ñuy muju. Touba Kuta mo bu ndjay amna deux avertissement. Jaan bu ndjay Jovior. At Ibu ndjay at Oboli. Dan Oboli. Dan. Dan. Oboli. At Buru Salum. Kalangan Oboli. At Touba Kouta. Takoy ziaré. Ta Touba Kouta mo mu jonne ci kawam. Oboli. Légui wax na mako. Da mo mu ci kawam dan wala du ko dan mo mu jone ci kawam da koy leral tay wala det ngang ma sader na mo fié san ñaari xala non pousan ñu xol ñu xol Touba Kuta Touba Kuta gene na Ibu Ndjay par point Touba Kuta gene na Ibu Ndjay par point oh danon nako ñew tay mu gene ko par point ndaysan gis nga lolu wa ñew ci fa mara basul